aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foy rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, yéen ñi nga xamanteni yéen a saxoo tey baaxoo di topp Pape Niang social ak équipe am rawatina liggéey bu am solo bi nga xamanteni ñu ngi koy def muy taw mbaa muy naaj muy guddi mbaa muy bëccëg li ñuy xaar mooy suñu téléphone sonné waxtu wu mënti doon lépp lu ñu jàppoon dañ koy dagg ngir lan ñoo ko wax Pape Niang social, la solution des personnes démunies. démb bërki démb rek laa leen ñëwul fii ci Bambey ci ki nga xamante ni mooy Baye Modou Ñing mi nga xamante ni moo doon sauver bakkanu jarbaatam bu amee ñaari at ba moom mu far ci jële ay lakk-lakk yu méttee métti moom Modou Ñing bi mu déggee jarbaatam bi jooy bi néeg bi tàkkee mu jàpp ni jarbaat bi ci biir néeg bi la nekk mu daal di daw songu safara si am na ñum doon ñoom dañuy woote wallu ba jarbaat ba loru waaye moom bi mu ñëwee xam ne wéet nañ ci kër gi te moom rek a fa nekk ak jarbaatam ci la Modou Ñing moomu daal di dugg attaqué safara si dugg ci biir néeg bi safara si padd ko mu daanu safara si jàpp yëre yi ndekete sax moom xale bi yuuxoowul ci biir néeg bi waaye moom daal bakkanu jarbaatam dong moom moo ko ñor loolee tax Baye Modou daal di daw safara si jàpp ko mu daal di daw génn gisul wàllu daal di bërëngoo suuf si fekk yaram bi jot na yàqu Modou Ñing moomu bi ma ko defalee intervention tey la am ñaari fan waaye dama toog léegi rek wax dëgg yàlla ci guddi gi yaayam woo ma téléphone daal di ma ni pap ay waay dimbali ma ci sama doom ji sonn na day fanaan ne yuuxu bay bëgg a dee pap kaay nga dimbali ma nga sauver ma sama bakkanu doom ji ma ne ko maa ngi taal sama oto léegi ñëw loolee tax 4 heures du matin laa yeewu daanaka tuuti laa dallu rek mu daal di may woo loolee sabab ma teew fii ci diwaanu Bambey ngir jël ki nga xamante ni mooy Modou Ñing yóbbu ko Dakar sunu ko téyee baax na sunu ko téyewul baax na waaye daal dinaa ko jëlee fi nga xamante ni mooy dëkkam ci kër gi nga xamante ni fa la lakkee te li ci gën a garaaw mooy Modou Ñing moomu néeg bi nga xamante ni fa lañ ko fekkoon sax du néegam moom néeg bi lakk moom mooy néegam néeg bi mu nekk actuellement dañ ko abal te xool leen Bambey ak tàngooru Bambey amuñu courant amuñu ndox pàkk biñ dëkk moomuñu ko bay dëkk la nee nañ fay nañ seen papa fayoon na terrain waaye ba léegi mairie Bambey jox ko ay këyitam te kon fi mu toll nii ñooñee nga terrain bi mu dëkk bu ko borom soxlaa dañuy ñëw yëkkati leen waaye la santé avant tout li ma gën a frappé ci kaw Modou Ñing mooy ngor gi nga xamante ni moom la lebal rakkam ji nga xamante ni moo am tout tànk boobu noonu moom mu daal di ñëw dugg ci safara si ba mu jaral ko bakkanam kooku Sénégal ñoo ko war a taxaw sénégalais yi ñoo ko war a taxaw te gis naa ni sénégalais yi tàmbali nañ koo taxaw loolee tax ma am courage jël Modou yóbbu ko Dakar fiñ koy fajee bu nu ko fajee ba noppi du ma ko delloosiwaat fii ci Bambey ndax amu fi néeg na néeg biñ ko abal tàng na tàngaay boo xamante ni mënee su koo nat loolee tax ma am yéene jël ko moom jël yaayam yóbbu leen sama kër Mbuur incha allah ñu nekkandi fa en attendant lu yàlla dogal baax na maire bi nga xamante ni mooy maire Bambey maa ngi lay solliciter te yàlla tax monsieur le maire maa ngi lay solliciter da nga fee nekkal askan wi. te ñi ma jot a dégg wax nañ ma ne ma nit ku baax nga te sa baax googu laa bëgg nga feeñal ko ci jëmmi Modou Ñing ak way juróom bile ndax boo xoolee Bambey ba mu daj ñoo fi gën a tumuranke nanu àgg Bambey xam kan mooy monsieur le maire waaye nañu àgg Bambey jëli ki nga xamante ni mooy Modou ñu ngi soog a wàcc à péage bi fas yéene utali biir Bambey ngir jël Modou
ngir sauver bakkanam yéen ñiy seetaan te amu leen lu ngeen ci def partager leen vidéo bi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy partager te ba tey amu leen ci lu ngeen ci def ñaan naa leen ngeen ubbi seeni ñaari kàllaama ngeen tàllal yàlla suñu borom loxo ngir mu ñaanal Modou mu delluwaat ak sagoom ba yéene bi nga xamante ne moom lañ am ci moom yàlla suñu borom defal ñu ko ñu mottali ko ñu ngi ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy le grand cadreur de tous les temps di ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye ñu gën ko xam ci Pape Mbaye cadreur ñu daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ànd ak ki nga xamante ni mooy Ouley Ba ngir ñu accompagner ñu ci terrain bi ngir ñu dem jëli Modou yóbbu ko Dakar bu ñu ko defalee liñ koy defal ñu daal di koy jël yóbbu ko Mbuur ba keroog wér gi yaramam dellu siwaat yàlla na ci saafara am yàlla na ci solution am te balaa ñuy pare ci Modou yàlla nañ ko tabaxal bërëb loolu la ñuy sàkku yàlla nañu ko yàlla defal ñu daal di njamfo heewi e dow golle bonde en ndam boni ndaretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli Pap gis nga ko ci ba tey métit yi nga xamante ni ñoom Modou ñu ngi koy dund ñëwal nga xool lii mooy fii mooy seen wanak te xam ngeen ni lii amul sutura kon ana ñi nga xamante ni mën nañu jaayante ak yàlla ba ñu utal leen wanak boo xam ni danañ ci suturloo te wanak bii pour sangu rek la sama yaram dafa daw keroog bi ma fi ñëwee gis kenn ci magu Modou rakku Modou di sangu fii la taxaw sangu li ko wër lépp ku jaar la day gis ay cëram kon loolu du sutura kan moo leen di suturaal te ku leen suturaal yàlla suñu borom dina la suturaal bay pap ba tey ñu génn ci nga xool ba tey métit yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ndax ñoom fii bokk nañ ñi gën a tumuranke ndax boo xoolee li ko wër lépp tabax nañ ko ba mu baax mais ñoom rek te gëm naa ni ak bonne volonté yi solution dina am loolu man gëm naa ko moo tax ñi nga xamante ni dañoo yor ay entreprise ñi nga xamante ni dañoo yor ay société ñi nga xamante ni dañuy génne asaka ñi nga xamante ni dañuy bëgg nañoo jaamu yàlla ci seen alal Pape Niang nee na kaay leen ñu taxawu Modou ñing ak yaayam taxawu leen donte ni ñaari néeg wala ñetti néeg ñu taxawu leen ana kan mooy jaayanteeg yàlla terrain te yàlla rek tax ndax fii moomuñu ko ñi moom fii buñ ñëwee dañ leen di dégager fan lañ jëm métit yi tartar yi métit yi coono yi maa ngi sàkku ci yéen ñi seetaan vidéo bi ngeen jàpp ci te yàlla tax. waaw tax ñu ngi lay sant. maa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm. lan moo tax nga woo ma xaaju guddi. waaw xanaa jaaxle rek. lan moo la jaaxal. xanaa Modou ñu ngi di yuuxu rek wax dëgg yàlla. di yuuxu rek am fu ma ko yóbbu. dëgg yàlla. ma bëgg rek ku ma ci dimbali rek te yàlla tax. loolu moo waral sunu teewaay fii ngir jël ko moom yóbbu ko Dakar ñu taxawu ko bu ñu ko taxawoo ba noppi ñu jël ko yóbbu ko sunu diwaan Mbuur su ko defee nga nekk fa yow ak moom ba keroog yàlla di ko may tawféex ci diggante boobu noonu adressé nañ direct ki nga xamante ni mooy honorable monsieur le maire de la commune de Bambey Assane Dia ngir mu jàppale leen ci terrain te yàlla rek tax fu mu ko mënti am ci Bambey incha allah danañ fexe taxawu ko ndax noonu la maire Diofior defoon bi ma ko woowee mu nekk borom baax daa ma woo ci bis bi la ma woo ni ma pap kaay ma may Abdou Sarr terrain wax dëgg yàlla ba tabax nañ kër ga ba daanaka tuuti moom moo ci des loolee la ñuy woo ki nga xamante ni mooy honorable monsieur le maire de la commune de Bambey monsieur Assane Dia te yàlla tax monsieur le maire
ngir yàlla ak yonent bi yàlla jox na la kàttan gi yàlla jox na la mën-mën gi yàlla jox na la mbaax gi yàlla jox na la yërmande gi li ci des rek mooy defal te yàlla tax Modou mii de loo ko defal defal nga ko Sénégal waaye loo ko defal nga ko commune de Bambey gépp kon ñu ngi lay woo monsieur le maire di woo ñëpp nag ñëpp bu ci kenn génne sa bopp bu ci kenn xeeb sa bopp bu ci kenn soofantal sa bopp donte nit dërëm nga am wala 500 francs nga am wala 1000 francs nga am bul ko xeeb ndax Sénégal li fi nekk ci ay nit bu ñëpp joxee dërëm rek loolu mën na tabaxal Modou kër te yàlla rek tax gëm naa ni ak monsieur le maire gëm naa ni dina ci jàpp te yàlla rek tax cey monsieur le maire maa ngi xaar sa appel gëm naa ni di nga ko def monsieur le maire boo ko defee yàlla na nga doon président de la République du Sénégal. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndaare tuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe social nga xam naa ni monsieur le maire ku bëri yërmande ga xam naa ni monsieur le maire ku am yërmande ga monsieur le maire Assane Dia ñu ngi sàkku ci yow te yàlla rek tax nga dimbali Modou ñing te yàlla tax man de dinaa la ci jàppale ci li ma mën mooy fi mu toll nii de Modou fii mu tëdd metti na néeg bii mu dëkk sax dañ ko koo abal Modou la néegam tàkk ba jeex tàkk ci kawam ba mu bëgg a dee wax dëgg yàlla maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bii te yàlla rekk tax bis bu monsieur le maire jàppalee ba may ko terrain maa ngi sàkku ci ñu jàppale Modou donte ni ñaari néeg la ñu samp ko te yàlla rek tax wala sax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan te dëkk Bambey man gëm naa ni monsieur le maire Assane Dia dina jàppale Modou mu am terrain waaye gëm naa ni bonne volonté yi bu ko Assane Dia deful ñoom dinañ ko def jàppale leen ñu ngir Modou am terrain te yàlla tax man de dinaa leen ci dimbali dans les premiers temps parce que waxoon naa dootuma jël kenn di ko yóbbu suñu kër waaye Modou mi mënuma koo bàyyi fii Bambey ci tàngoor wu metti wii ci seddaay bu metti bii mu dëkk ci néeg boo xamante ni dara waru ko dëkk ci néeg boo xamante ni amul matelas dëkk ci néeg boo xamante ni amul dara lu ko mën a sécuriser tey lu jóge ci àll bi raam ñëw fan la jëm mën na ko lor te Modou mii kuñ war a taxawu la kuñ war a soutenir la kuñ war a jàppale la kuñ war a accompagner la te jëmmi yàlla rek tax képp ku jàppale Modou yàlla na sa lépp baax képp ku jàppale Modou yàlla na la yàlla teral adduna ak alaaxira Modou maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi ziar. naka yaram bi. yàlla alhamdulilah. waa Modou fi nga tëdd doy na waar. métti na lool da sama loxo yi fi ma tëdd nii mënuma dara mënuma ko. nga tëddoo ci mat laa tëddoo ci dara. ci kii sax laa tëdd saaku. ci saaku nga tëdd Modou. Modou li ngay dund metti na de. metti na lool instant fi ma toll nii sama loxo yi rek fi ma toll nii nelawuma. parce que maam si afal lamp. ku ma dimbal rek maa ngi wër rek ku ma dimbal rek te yàlla rek tax. parce que afal sonn naa lool. kay xam naa ni sonn nga. parce que maam si afal dimbal rek te yàlla tax. kay xam naa ni sonn nga moom. sonn naa lool jërëjëf maam si afal ku ma dimbal rek. sama loxo yaay mënut ñu dara. loolu tax ma dagg sama lépp ñëw. li lal bi nooy dama ko faa bàyyi li nelaw yi neex dama ko faa bàyyi li lépp yi neex dama ko faa bàyyi ngir ñëw taxawu la jël la yóbbu la Dakar ñu taxawu la ma jël la yóbbu la sama kër nga nekk fa ba keroog yàlla may la wir loolu laa ñaan yàlla ndax su ma la yóbbee ca kër ga dina baax. dina baax lool. ndax moo gën tëraayu suuf. yal na yàlla fay dina baax lool. incha allahu rabbul alamin dégg nañ ko ñi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang social Modou ngi nii seen doom la Modou ngi nii dinaa leen ko jëlal
yóbbu ko taxawu ko ci wàllu wér-gu-yaramam dinaa koy jël di ko yóbbu di ko taxawu di ko yóbbu di ko taxawu yóbbu ko sama diwaan mu nekk fa moom ak yaayam ñu nekk fa ma di leen taxawu di leen taxawu di leen taxawu di leen taxawu ba keroog suñu borom defal leen tawféex waaye message bii may lancé maa ngi koy lancé monsieur le maire commune de Bambey maa ngi lay adressé direct monsieur le maire Assane Dia te yàlla tax monsieur le maire am na ñu ma jot a wax li nekk ci yow ci mbaax am na ñu ma jot a wax lu nekk ci yow ci yërmande gëm naa ni soo déggee sama message bi di nga jàppale Mamadou te yàlla rek tax man de maa ngi xar suma tànk tubéy bis boo mayee Modou ñi ngi terrain dinaa fexe ba bonne volonté yi jàppale Modou ñu tabaxal ko bërëb bu am solo te wàllu wér-gu-yaramam dinañ ci taxaw yaa ngi seetaan tey borom xol bu làpp yaa ngi seetaan te nekk nit ku am yërmande yaa ngi seetaan te nekk nit ku yàlla dénk loo mën a jaamoo yàlla Pape Niane nee na kaay ngeen jàppale Modou ñing te yàlla rek tax ñu soppi dundam ndeem da doon sauver bakkanu jarbaatam ñu sauver bakkanam ba noppi sauver dundam gëm naa ni di ngeen ko def numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi soxna Ndeye Fata Mbacké bu ndindiactu.net kontaan naa ci sa liggéey ak mbooleem ñi lay topp ci sa page Facebook di kontaan ci Baye Modou TikTok Galsen wax dëgg yàlla aw ma sa fay Baye Modou ak mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi lay topp ci sa compte TikTok Galsen yéen influenceurs yi wala maa ngi sàkku ci yéen te yàlla tax dee leen partager samay vidéo ngir jàllale ak yiw la te koo tax a def lu baax lu mu def ci lu baax suñu borom dina la fay kaay leen ñu jàppale Modou soppi ak dundam te yàlla rek tax képp ku ci nar a tàbbal sa ñaq boo nekkul nitu àjjana yàlla bu ci sa dërëm dem kon ki ciy tàbbal ñaqam yàlla na ci xéwalam dem te yàlla rek tax ñu daal di ànd utali fële ca diwaanu Ndakaaru Njaay. maa ngi sant bu baax a baax man. Modou Salan la. mooy sama doom de mooy sama taaw. Modou mooy sa taaw di sa doom. mooy sama taaw di sama doom. ndax mën nga ñoo wax doom jan la woon ci yow. doom fi ma féete mooy len ba ma commencé di liggéey ba tey boo yàlla dogal fi mu ne sama doole xaw a jeex fu mu maçon bi mu doon góorgóorlu lu mu am indi ko mu def ko ci kër gi def ko ci rakkam yi def ko ci man fu mu fekkee ne fu may dem mu yëkkati la mu am ne ma bàyyi lii comme yaa ngi koy dem ci bokk yi jàpp ci lii dem ci bokk yi dem ko ca bokk yi waaw fi mu ne ci boppam jéem yoo xam ne nag fi mu ne ku yaatu la ku am yërmande la ku bëgg ay kilifaam la. moom mi nga xamante ni moo daan dem di uti bi mu tëddeeg léegi kër gi nu mu demee. moom mi nga xam ne léegi bi mu demoon di wuti bi mu tëddee léegi fi mu ne nii bu nekkutoon yow ak yéen ak yàlla ay yonti bi kon fi mu ne dina miti ci njaboot bi. Allahu akbar. bi nga yëgee ni sa doom néeg bi daa tàkk ci kawam lan nga yëg. bi ma yëgee ne foofu fi mu ne sama doom ji mu demoon liggéeyi boo ñëw néeg bi tàkk ci kawam dama ne man de fi mu ne àddina moom coono bu ko yàlla defee bu fekkee ne yàlla fengu ko ci kattanam kon dina miti. yan jafe-jafe ngeen di dund dëgg-dëgg ci kër gi. fi mu ne dañoo nekk ci biir kër gi fi mu ne nii yenn saa comme liggéeyatuma bu moo du fi demut wut dara indi ci boppam day mbiti ci noonu ak njaboot bi xëy na yenn saa ma dem ci mu nit koo xam ne bëgg na ma mu yëkkati dara jox ma def ci biir kër gi lii laa nekkee. lan ngay wax ñi lay seetaan. waaw léegi nag fi mu ne nii comme ñeneen ñi nga xam ne léegi ñu ngi ciy seetaan ak ñoo xam ne nag am nañu yërmande ndax samay nit lañu di yëkkati jox ma indi ci biir kër gi def ko ci biir kër gi. ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ngir bëgg laa jàppale ak sa doom lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la te yàlla tax. fi mu ne ñoo may fi mu ne ñëw bu jàppale sama doom dama leen di ñaanal yàlla ayonte yàlla na yàlla suñu borom dañu yokku ak wér ci kattan yàlla ndax wax dëgg métti na mais wax dëgg ñu ngi cee jàpp bi ngeen ci ñëwee ba tey yéen a ngi ci jàpp li fi nekk it moo ci nekk ci jàpp ci biir kër gi. tey ñi moom terrain bi buñ ñëwee yëkkati leen foo leen jëm. ñi moom terrain bi fi mu ne nii fii nga xamee ne léegi Assane Dia fekk na moo fii na ma Daouda ma ne ko nee na fii de mbéju 30 la. ma ne ko man de yàgg naa fakk dëkk am naa fi ñaar fukki at ak juróom-ñett fi mu ne nag ba may fakk dëkk damay fakk dëkk rek xaw ma
fi mu ne fii mbed dina fa jaar xam nga mbed du fi jaar mais nag dem na risaase nañ ma fi mu ne nii dem na mairie fi mu ne nii boo dem trésor fay sama ñaar fukki junni pour roci ñëw mairie ñu di ma xam ne tey suba dañ koo fàttee dugal ci ordinateur bi ma doxa ba sonn ma ne xulu ba xeexuma ma ne ko xëy na dogalu yàlla mais bi Assane ñëwee fii Assane ne ma jublooguma ci teere yi ndax teere yi dafa am ay lij dëj yu métti waaw ma ne ko kon baax na saa yu ci jubloo bu ma fàtte mukk lii de laa nekkee fii. lii de la nekkee kon Assane monsieur le maire Assane gëm naa ni comme sunu baay bokk na ci ñi nga xamante ni recensé ngeen leen te bokk na ci ñi nga xamante ni joxe nañ donte ni ñaar fukki junni xam nañ ni mënul jënd terrain waaye yërmande goo am rek ba tey ci néew ju doole yi moom moo ko waral monsieur le maire Assane Dia ñu ngi lay xaar ci terrain te yàlla rek tax mën na xam naa ni sax di nga ko def ba yëkkati tonub ciment ni sëñ Pape tabaxal leen ko waa ji te loolu boo ko defee defal nga ko képp ku yeewoo fii ci commune de Bambey cey monsieur le maire boo defee lii defal nga ko Sénégal waaye defal nga ko sa gox boo ko defee li tax ñu teg la Bambey bokk na ci social ndax wax nañ ma ni ma monsieur le maire Assane ku social la social googu nag maa koy dëggal waaye yaa koy dëggal monsieur le maire Assane Dia ñu daal di ànd ak bonne volonté yi utali fële ca diwaanu Ndakaaru Ndiaye bu nu fa jógee direction Mbour jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki doomi aadama yëpp ku xool barab bi ni mu mel man foogoon naa ne lu mel ni sax jeex na Sénégal ak ni Sénégal ni riir mi mel yëpp ndax ku xool tey Serigne Modou mi xam ne tey parla li ma gëj a gis jamono yi may laxasaay moom laa gis mu tëdd ci muy parla amul dara lum ci lal dañu ut benn darab rek benn mbàjji def ko ci amul sax lum teg ci kawam lu dul benn darab bu oyof te jamono jii nii ci réew mi ñoo ngi tàmbalee yëg sedd mais Modou munul am sax lum teg ci kawam ba mu daj kon ñoo ngi woo mbokki jullit yi ñoo ngi woo mbokki ami internet yépp képp koo xamante ni yaa ngi seetaan bii vidéo nga def ci sa ñàq te yàlla rek tax monsieur le maire Assane Dia sa doom moo tëdd fii tey sa jarbaat moo tëdd fii tey sa rakk moo tëdd fii tey ñoo ngi lay woo ndax dégg nañ sa social yow sa def lu baax moo tax dañ lay adressé direct tudd sa tur ngir nga ñëw jàppale Modou ba nga xamante ni wér-gu-yaramam dana dellu mel na meloon waaye itam nag dana am dëkkuwaay ndax foo xamante ni si biir Bambey ñoom ñëpp fi lañ juddoo yaroo fi màggee fi ba toll nii te amuñu fi dëkkuwaay loolu monsieur le maire boo ci dugalee sa loxo mu jeex parce que ñoom dañoo bay rek fii ñu nekk benn pàkk la rek ñu bay dëkk kon terrain jàmbur la boo xamante ni dañ fay nekk ala kulli xaal bu boroom ñëwee rek mën na leen a yëkkati te dootuñ xam fan lañ jëm kon monsieur le maire ñoo ngi lay woo ci loolu waaye di woo képp koo xamante ni l'homme social nga fii ci biir Bambey comme manti doon koo xamante ni defkat lu baax nga fii ci biir Bambey ak li ko wër bàyyiwuñ kenn ñoo ngi woo ñëpp ngir ñu ñëw jàppale Serigne Modou mi ba mu jug ci situation yi nga xamante ni nekk na ci su ko defee Pape Niang social dana ko jël tey en charge yóbbu ko Dakar ngir toppatoo wér-gi-yaramam en attendant kon nag ñoo ngi déglu ñëpp incha allahu rabbi tey woo ñëpp bàyyiwuñ kenn nañ ñëpp partager vidéo yi mu daw fépp ci àdduna bi ndax ñu gaaw jàppale famille bii nga xamante ni fii lañ nekk man jàppoon naa ne ci àdduna néeg boo xamante ni da nga fay dugg bant bii nekk ci wala findi fer wala seng wala ay sàkket comme nii lu mel ni tiim la foogoon naa ne jeex na ci àdduna waaye ba léegi kon méttit moo ngi des Sénégal kon ñoo kaay leen ñu jàppale Baye Modou te yàlla tax aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam ko heewi e dow golle bonde en ndam boni ndare duna funti fuyni kono won jaloɓe
wali jali so wana mo yeli dañata aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy futi foyde ma gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare tuna futi fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole nga xamante ni daw nañ ay kilomètres yu bari jóge Fajar Mbour dem Bambey jóge Bambey ñëw fii ci Dakar maa ngi informer sénégalais yi képp kuy sénégalais ta nga am mbokk moo xamante ni yàlla da koo nattu dafa lakk maa ngi lay wax ni hôpital baax na lool ci lakk-lakk waaye daa am ku ci gën ki ci gën mi ngi fii ci diwaanu Fora mooy daral bu Sicap Mbao boo ñëwee ba ci daral bi dugg ci biir ci château d'eau bi nga laajte ki nga xamante ni mooy Umar kiy faj lakk-lakk yi yàlla suñ borom may na ko ci may goo xamante ni kon jaaxle jeex na képp ku amati mbokk mu lakk foo mënti nekk na nga jokkoo ki nga xamante ni moom moo di Umar miy faj lakk-lakk yi fii ci diwaanu Fora numéro am di 77 377 58 31 77 377 58 31 jaaxle jeex na képp ku amati mbokk mu lakk hôpital baax na laa wax waaye na nga ko indil Omar bu la joxee garab yi mu lay jox boo demee yow yaay gis ni baax na ku lakkati ñëwal seet si Omar Fora jaa ngeen jëf.